nga jóge boo. moom conséquence su violé fu ñu ko yóbbu xam nga dina xaj wala. am benn cousin boo xam ne du ko mosoon violé. ba mu dem ba wut certificat médical ak nëppal ba nag ak instant bii nii li mu ciy dund. waaw Ndiaye kooku dinañ ci ñëw. waaw déet Ablaye. mu ne baax na. ñu dem ci viol. waaw. waaye ca kon. ñu ko waxee waaw ayca. j'étais élève maa ngi def seconde ma nekk sama kër bàjjan ma nekkee foofu sama bàjjan dafa amoon benn doomam bu góor bu nekkaloon si kër kooku sama cousin la man ak moom jàmm la ñu sekkoon avant ka fooyee léegi jour bi ma affaire bi di arrivé dama dem jàngi di ba wàcc maa ngi wàcc ay 15 heures ma ñibbisi si kër bi naaj bi tàng et tout ça bi ma ñëwee fekk ma fi sama bàjjan ma laajte ko ana waa kër gi mu ne ma sama bàjjan ne fi dafa dem Touba te vu que man ak moom ñoo nekkoon ci kër gi ak sama bàjjan ak sama yaayu bàjjan ñoom ñoo nekkoon si kër gi ma laaj ko sama maam mu ne ma sama maam dafa génn moom tamit man ak moom rek ñoo nekk si kër gi parce que kër gi souvent da doon wéet des fois nga wàcc doo fekk kenn même moom sax des fois nga wàcc doo ko fekk da ngay ñëw rek dugg si biir par la suite la ñëwee donc tàmm nañ kafoore sekk jàmm mu ne ma naaj bi tàng na de ma ne ko naaj bi dafa tàng kay mu ne ma jus de moo ngi nii bëggoo te jus bi ma koy jox defaale na si drogue léegi après par la suite si laa ko naanee ma naan ko nelaw moom mu ñëw àgg sama kaw léegi bi mu àggee sama kaw bi ma nelawee ma yeewu gis ne kii àgg na sama kaw mais perte ma woon sama virginité violé na ma mais kaa perte ma sama virginité ci laa jógee ma tiit ma woo sama benn xarit sama xarit boobu man ak moom ñoo bokkoon classe ma woo ko ma expliqué ko ma nekk si téléphone bi di jooy mu ne ma xaaral maa ngi ñëw léegi si la ñëwee jël ma yóbbu ma hôpital ma nekk ak moom ñu ànd dem foofu bi ñu demee ñu fekk fi médecin bi xool ma dina ma certificat médical et tout ça daan ne ma dangay porter plainte si laa oowee sama papa téléphone expliqué ko waxu lépp sama papa ñëw si guddi bi ñëw léegi sama papa bi mu ñëwee woo sama bàjjan moom tamit mu jógee fi mu nekkoon ñu ñëw bi mu ñëwee sama bàjjan au lieu que mu ànd ne doomam dafa tooñ mais début bi ko sama papa wooy da ko xamal ne ko man ak doomam dañoo amoon ay relation alors que man moom mosuñu sekk dara jàmm rek lañ ma si sekk ak salaam ñu nekkee ndoowee nii si kër gi kaf fooree ay cousine mosuñu sekk dara te sama bàjjan xam na loolu man doxuma woon ci yooyu léegi bi mu ko waxee loolu sama papa après sama papa commencé di gëm yaakaar ne man ak moom dañu sekk dara vu que ay famille lañ ñu ne voilà wax bi bu mu jëm kaw nañ ko bàyyi mu sedd bu kenn wax naa gas lépp ma suul ko bu ma ko wax naa teg sama certificat de médical bu ma porté plainte bu ma def dara naa toog ma toog gàdde loolu ma am douleur bu métti sama àdduna à chaque fois su ma toogee damay am lu ma nakkari ma toog fa premier jour sama papa ñibbi si guddi bi loolu amee bi sama papa ñibbi bàyyiwaan ma si kër gi si guddi bi ma toog ba guddi awma lu dul envie ray kooku ma xam ne kii su ma nekkee ak moom ci kër gi dama koy ray après si laa woowee sama papa ma ne ko man fii su ma fi naree toog ma bàyyi jàng bañati jàng mais fii mënuma fi toogati mënuma toog di jàkkaarloo moom di imaginer ne def na ma lii ma continuer di nekk ak moom si même kër bi mënuma ko si laa xëy di sama bagage jël yëpp dem suñu kër ñibbiwaat bi ma demee sama papa xam ne man kafuma fi la ma jëlee indiwaat ma yóbbu ma sama benn sœur buy sëy foofu fi laa nekk continuer sama jàng fa laa àggale sama année seconde fa laa defee première ba terminale ne ma amee bac mais moment yooyu noonu yëpp maa ngi dund benn douleur boo xam ne je me sens sale à chaque fois su ma toogee damay am lu ma naqari damay am benn haine envers moom su ma gisee ray ko rek laay bëgg sama àdduna ba ni may waxee yow ni tey maax moom gisante nañ ray ko rek laa bëggoon ray ko je te jure may dund loolu te mënuma ko wax kenn ma préféré garder ko parce que lan sama kilifa bëgguñu mu jëm kaw ma dégg seen digal topp loolu continuer ko te su ma ko génnewulee dinaa def lu ma bëggul def parce que kooku en bi ma am ci moom maax yàlla rek ñoo ko xam su ma sañoon man ak moom duñu bokk suuf si te à chaque fois dama koy gis moo tax ma ne naa wax ba xam li may wax nii dina mën a am lu mu dindi ci man parce que souvent on dirait que boo amee ay problème il faut nga wax ko boo ko waxulee mën na la pousser nga def la bëggul def te sinon dinaa def lu ma bëggul def may bu nekkoonte ni instant bii la ma lii dal duma mës a bàyyi mu seet nëppal waaw nëppal ay mbir de ay musiba rek lay andi moom nëppal ay nëppal ay mbir war a wax dara di ko nëppal di nekk tas mbokk gi waaw boo ko waxee mbokk gi tas bàyyiwuñ xel kañu def lu bon la kañu violé ay ci famille bi laa bokk sa papa taxaw naan ay mbokk ngeen garaaw te ko ci suuf loolu nag man laa mënul comprendre gis nga ki sóorul ne ci mbokk gi la nekk ba def lu ñaaw ci mbokk gi kooku waree su ko bañ a topp ci yoon dafa am loo xamante ne ji boo ko defee nit
du ko gaaw a fàtte. nga def ko xale du ko fàtte. viol la kenn du fàtte Ndiaye ba ngay dee du waxuma gaaw a fàtte de kenn du ko fàtte. am na xam-xamu ci dara. da ngay dégg viol rek. damay dégg rek yàlla ma ci dégg rek doy. wala yàlla la ci dégg. yàlla ma ci dégg rek doy. xanaa xamoon ne Ndiaye. daal dégg naa daal moo gën a gaaw ci delloo am réew ginnaaw. baaxul. mu dégg naa ko. am na ñu jóge am na si jigéen ñu jóge ci viol ñoo xam te ni fa lañ jaaree bañ. da lay traumatisé waaw am duñ jëkkër ñenn ñi fa lañ jaaree. waaw bañ góor. yàqu ba faw. bañ góor. yàqu seen àddina. yow kii violé rakk jëpp dem tuddee ko doom may ko pour ñu njëkk. xëy woon 9h59 minutes. chaque jour mu defee moom si kër gi.